Bassirou Diomaye Faye est un très grand danger. Il nga ne nag lii fi nekk régime bii fi nekk système bii fi nekk daf fi war a jóge. Et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef. Je ne sais pas ni ñu ci salle bi. Bassirou Diomaye Faye est un très grand danger. Il est en très grand danger. Parce que ñun ñi jàng droit xam nañ nan ngay defee une interprétation ba dugal ci li nga ci bëgg dugal. À tous ces misérables, ñooñu ñëpp nga xam ne nous sommes les misérables du parrainage. C'est nous qui allons faire cette élection présidentielle. Soit ñu bokk gagné ko wala ñu dajaloo ba nga xam ne dinañ jàkkaarloo. Et en général dans l'histoire de l'humanité ku mos a jox nit nguur rek nit kooku war na la téye nguur gi. ayca asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm yéen ñi topp saa su ne si Sénégal ci Unité Média sant engrais ñeel na leen ñu ngi am mbégte ak contentement ak fierté bu baax ci bàyyi xel ak topp ñi nga xam ne ñu ngi koy topp si Sénégal ci Unité Média continuer leen di abonné partager liker ndax seeni mbégte rek mooy suñu fierté xam ngeen ko Ndaw Kounda la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum ndaw bu Seydina Ousmane Sonko mu sell bi patriote yi ñu ngi leen di nuyu patriotiquement di nuyu nag képp koo xam ne nii mu ngi bàyyi xel saa su ne waaye di ziar di màggal ki nga xam ne moom la ñuy àndal ci liggéey bi di Souleymane Diop di suñu caméraman ñu ngi koy ziar baax waaye di ziare keneen koo xam ñu ngi ànd ak moom di seet bi ku ci mel ni malam bi yaay te yoon teg ko loxo mu nekk ci ay jafe-jafe ku digital ba sëtagul te xam ne àdduna noonu lay doxee njuumte mënul ñàkk ci kaw suuf ñu ngi ñaanal fa mu nekk yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla suturaal ba ñu teggi ko loxo ba mu delluwaat ci njabootam fa la ñuy jaare di nuyu waa Ndiaye Kounda yëpp di jëre sama ndey ak sama papa ak samay rakk ak samay doom baay yi fa nekk ñëpp ak samay xarit ku ci mel ni say baani seen waaye di ziar suñu sëriñ El Hadji Ahmed Tidiane Deme nekk ci diwaanu Ndiaye Kounda ñu ngi koy màggal di ko ziar bu baax a baax ak képp ku nekk ci diwaanu Ndiaye Kounda fa la ñuy jaare di nuyu waa Kër Saalum Diané rawatina sama maam bi nga xam ne moom laa fa am sama maam bi nga xam ne moom fa nekk di ñaan yàlla guddal fanam yàlla di gën a dëgëral taxawaayam ci kàttanu suñu borom di nuyu samay nijaay ak samay baaj ak samay doom ak sama doom nijaay yi fa nekk ñëpp ak mbokk yi fa nekk ñëpp waa Kër Saalum Diané Escale ba Mboro yéen ñëpp ñu leen nuyu rawatina di nuyu sama yaay ji nga xam ne ni contribué lu bari ci man di soxna Coy ma koy ziar di ko màggal bu baax a baax ak njabootam lépp di ziar ñëpp di leen kontaane bu baax di ñaanal jàmm Sénégal yal na fi yàlla def jàmm adduna bi yal na fi yàlla def jàmm yal na yàlla defal nit jàmm mbokk yi fa lay jaare nuyu waa Dakar Ndiaye Jël Diop waa Parcelles Assainies 1 ba 26 di nuyu waa kër yi waa ñu ma nekkal fii ci 25 ku ci mel ni Aji ak Daba ak ñooñ xale yi nekk ci kër gi yëpp ak sama soxna di nuyu sama soxna dem ba Jiloo di nuyu samay goro bu baax di nuyu waa kër ak sama grand bu baax Mouhamadou Lamine Faye ak njabootam ak yaayam ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar waaye di màggal tamit sama goro ñëpp daal ñu ngi leen di bégge bu baax di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26 di nuyu waa Yoff Layeen ba Ngor Tongoor yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar waaye di ziar sama grand yi fi nekkal ku ci mel ne Abou Diop ak Maodo Diop ñu ngi leen di ziar di nuyu waa Parcelles Assainies waa 21 ku ci mel ne Abdoulaye Diop ak ñi fa nekkal sama nijaay Ibrahima Sène ak ñëpp daal ñu ngi leen di bégge képp ku ñuy bàyyi xel rek Ndaw Kounda bi nuyu na la ziar la bu baax a baax mbokk yi dañuy def benn waxtaanu politique waxtaan bi dañ koy jëmale ci politique ci ñetti point bi ci njëkk bokk na ci sortie président bi nga xam ne def na ko fan yi passé maamaloon interview ak ay journaliste ku ci mel ni waa TFM ak waa Walfadjri ku ci mel ni Mamadou Moustapha Diop ak sunu papa ju baax jooju ak le directeur de RTS waaye dañuy wax tamit li xew ci actualité politique tamit ak Pastef nu ñu gisee li nga xam ne mooy sortie président boobu sortie bi waaye coalition ñamu mbaam laa ko tuddee mooy coalition comédie benn troupe théâtrale bu nekkoon démb buur
doon organiser seen leen li nga xam ne moo di sargal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais man lu ma ko mën a jàppee rek mooy groupe théâtral bu dem doon def show te show bi jarut am xorom dinañ ci ñëw incha allahu rabbi mbokk yi li ñu njëkkee mooy sortie président dafa def fan yi passé benn sortie bu am solo wax ci position waaye wax taxawaayam waaye wax fu mu jëm ndax wolof njaay dafay wax ne ku wax feeñ yóbbante siw donc président dafa wax Diomaye dafa wax te bu mu waxee sénégalais yëpp xam nañ ne waa ji kat am na beneen yoonu politique bu mooy Pastef bi bokkal ndax yenn kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci parti bi di Pastef waaye jëmale ko ci militants yi militantes yi nga xam ne ñoo nekk biir Pastef mu mel ni 2021 ba 2024 doon xeex ngir benn changement mais dafa mel ni changement boobu ba ñëwul dafa mel ni suñu président bii ñu am tey bëggul changement dafa mel ni lañu campagne woon jël na ko tegee ne le di jël l'ancien système bi ñu doon gouverner mu naan ko gouverner ci ay kàddoom président dafay ñëw di ñu xamal lan la liggéey biir Pastef moom Diomaye nee na man maa inséré tous les cellules wala bokk li ëpp si cellules yi maa ko def maa def lii maa def la leen mais lu ñu fàtte wax ci ban institution la ko doon defee moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye kat moo ko doon sant ndax boo nekkee ci parti yaakaar naa parti bi am na président te yaakaar naa benn membre parti du jóg def benn manifestation wala mu jóg def benn initiative wala mu jóg def benn mbir te yëguwul ak nga xam ne moo di président ba kon président daf ñu bëgg a wan ne moom li mu liggéey Pastef wala boobu buy dégg ay kàddoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngay jàpp ne kii moom moo fondé Pastef moom Pastef ndax man maa def nangam maa installé nangam maa def nangam donc loolu lu doy waar la mel ni fàtte na la nga xam ne ni moo ko faloon moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa mel ni fàtte na lu ko faloon wolof njaay na dafay wax ne ku fàtte lu la fal sa folle ko day yomb lool donc kon dafay mel ni suñ président bi fàtte na li ko faloon beneen bi dafay ñëw ci li ko lii ak le président du parti Pastef ndax kat jamono tolloon na fi benn kàddu rek lañ doon déglu muy kàddu ki nga xam ne ni moom mooy président Ousmane Sonko tey nag la neex kenn ku ne bëgg a jëmmal kàddoom mais am na jamono benn kàddu rek lañ doon déglu te bu waxul kenn du wax mooy kàddu ki nga xam ne ni moom mooy président Ousmane Sonko te jamono jooju ci jafe-jafe la nekkoon ci dundu lu doy waar ci la nekkoon kon parti bi dafa mel ni képp kuy taxaw ne man maa def nangam ngeen la xalaatal 80 nangam personnes yi mort xalaatal ñi nga xam ne ñàkk nañ seen gët xalaatal ñi nga xam ne ñàkk nañ seen tànk ñi ñàkk seen loxo ñi ñàkk seen bërëb liggéeykaay donc kon kuy wax ne man la rek wolof Njaay dafay wax ne du yow waaw kon ki xam ne moo di Diomaye dafay wan ne bu bëgg a wan sénégalais ne parti bi man maa def lu ëpp doole ci parti man maa def lépp donc li muy ko lii ak président nee na amul pacte digganteem ak nga ne moo di président xamale lañ def dem ba dugalante ci wàllu famille ndax boo yéegee ci kaw am na turandoom ak turandu yaayam bu fi nekk mu mel ni am na lu leen liyee koon waaye journaliste bi bi mu ko laajee ne ko yow da nga génnoon ne xeex na fukki at ngir fal président bi ngir fal ko président de la république mënuma ko fal moom mu xeex si fukki fan fal ma président de la république lii ay kàddu yi Diomaye Faye la mais biñ koy laajee kàddu yooyu au lieu que mu ñëwaat ci Diomaye dafa wéeri jaari ndaari ne jàngale laa ko doon defee bu ma boo déggee mu wax loolu jàngale ndax képp ko xam ne nekk na ci parti bi rek loolu moo wax def na ko maanaam xeex na fukki at pour fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais antuwul donc mu mel ni kon kàddu yam waxoon ko retiré waat maanaam wax ne kii bu mu lor ñi fauteuil bi na ko jàkk ndax fi ma toog moom laa ko yéene ndax xeex naa fukki at pour fal ko moom mu xeex mënuma ko fal moom mu xeex si fukki fan pour fal ma président de la république voilà un homme boo xam ne moo wax ne fal leen maire yi ñu fal ko fal leen député ñu fal ko voilà cet homme mu dem ba ne kii sax jëfam yow soo ko bëggoon a sul sax mënoo ko sul
loolu ay kàddoom la woon. tey jii nag am na yeneen yoo xam ne ni wala bokk nguur dem na ba neex donkaase gi neex na mu mel ni mu amaat yeneen ambition mu amaat beneen ambition nekk candidat 2029 ndax booy déglu ay kàddam da ngay xam ne kii dafa am ambition ndax parce que dañ na ko daf ne parti bi duut kenn mooy jóg ne moom mooy fal boppam ndax parti bi ku ñu bëgg a fal dañuy dem congrès bu ñu demee congrès ku parti bi fal ñu xam ne kooku la parti bi fal waaye ndax da nga préparé pour 2029 nga fal ko wala nga nekk ci sous l'ombre moom président daf ne bu fekkee ne jaaxal naa kon dafa mel ni kii préparé na pour demaat 2029 moo lay wax ne beneen bi mu ñëw ci ne digganteem ak li nga xam ne mooy coalition Diomaye ngor moo ko ci bàyyi waa léegi nag ñi nga àndal fukki at ak ñaar wala fukki at lu teg ñooñu lan moo la war a mën a tàqale ak ñoom lan moo mën a tàqale Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu mu àndal fukki at ak ñaar rawatina ñi nga xam ne fukki fan la ànd ak ñoom ne ngor moo ko bàyyi foofu noonu beneen bi mu ne digganteem ak Bassirou Ousmane Sonko bu demee ba amatu ci kóllëre décret moo ko fal dinañ amaat beneen premier ministre bu bees waaye bu fekkee ne mu ngi des di liggéey ak moom ba tey kon mu ngi am confiance am moom Diomaye damay fàtte ne confiance boobu muy wax moo ko teg foofu noonu ndax bi Ousmane Sonko président Ousmane Sonko di génn ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa tànn comme candidat boobu métti woon na lool te kenn ku ne bëggoon na mu tànn la rawatina opposition bi jamono jooju politique lañ ko def na ñu le pour jéem a ñëw mu ànd ak ñoom wala ànd ak kenn ci candidat opposition bi mais defu ko bu ñu ko teree dafa joxoñ kenn muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu muy dëgg tey bu nekkee palais de la république c'est grâce à Ousmane Sonko ginnaaw yàlla ndax yàlla nag lépp lu muy def dafa am fu mu koy jaarale donc kaddu yi yëpp boo ko déggee da ngay xam ne kii dafa am beneen yoon bu mu jël muy Diomaye Faye jël na beneen yoon ànd ak coalition Diomaye ngir élection président 2029 mu présenté wu ndax sooy dégg coalition Diomaye tout temps ci loolu la ñu nekk dinañ ci ñëw donc mu dem ba wax Moustapha Diop ne ko est-ce que mos ngaa gis benn premier ministre boo xam ne nii ay ministre dañuy génn di publicité candidature am te mu nekk ci gouvernement boo xam ne nii jeexalu ko loolu mos koo gis Moustapha Diop nag li mu fàtte wax mooy daf ko waroon a wax ne ko est-ce que mos ngaa gis benn président boo xam ne nii premier ministre bee ko fal premier ministre moo ne joxoñ leen kii moo joxoñ leen sénégalais kii ne fal kii laa bëgg ngeen fal ko président de la république ñu fal ko président de la république loolu mosul am ci histoire politique bu Sénégal donc président bi fi nekk tey nekk président de la république ki ko fal mooy premier ministre moo ko joxoñ sénégalais ànd ak moom jamono jooju bu ma joxoñoon man mii maay nekk président de la république ku mu joxoñoon Sénégal yaa nekk président de la république mu bàyyi ñëpp joxoñ président bi kon nag loolu mooy lu am donc bon yooyu yëpp bu dajaloo da ngay xam ne Diomaye Faye mii dafa jël yoonu boppam Diomaye Faye mii dem bay wax ne parti bi yoon bu mu jël baaxul ban yoon la parti bi jël parti bi yoon bu mu jël moom la yàgg a jël ndax li muy demee cadre yi ñoo war a génn parce que cadre yi ñoo war a wax waaye ku jot wax ak parti bi nu muy demee lii baaxul ci parti bi te bu yàggee mën na tas parti bi c'est-à-dire kon am na loo xam ne nii lees waxul la mais li ci kanam rawul li gët donc parti Pastef kenn ku ne xam ne 2021 la gënoon a radical que fi mu toll nii lii nag moo waral acharnement lii nag moo waral génn gi nga xam ne ni moom la patriote yi génn gi nga xam ne moom la yenn ci ay ministre ak DG génn pour indi réplique di wane kenn ku ne parti bi kenn ku ne am na liggéey boo xam ne liggéey ba ci man mi ci gën a ndaw am na lu ma ci liggéey man ndaw ku ndaa am na lu ma ci liggéey ci parti bi loo xam ne duma ko wax kenn waaw def naa ci sama doole def ci sama xel def ci sama lépp gën a ndaw ku la gën a ndaw ci parti bi ku mujjee ñëw ci parti bi sax ak ki bokkul sax ci parti bi am na lu mu participer ci parti bi kon gis ngeen Birame Souleye ba mu génnee gis ngeen yeneen ministres yi bu ñu génn ak yeneen DG yi donc kenn ku ne indi réplique di wane ne parti bi kon ñëpp ci liggéey donc mu lay wan ne gis nga rek ña nga xamante ni ñoom ñoo wóor président di ko jey parce que li ma gëm ni mooy coalition Diomaye bii seeni intérêt crypto personnel moom la ñuy toppee ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo tax yi mu nekk ci bu amee ñenn ñu la bëgg président bu amee ñenn ñu la bëgg ñenn ñu la yéen réussir
mooy ñi nga bokkal parti muy Pastef les patriotes ñun patriotes yi wallahi azim yéeni wuñ la benn yoon nga échec ndax sa échec suñu échec la ndax combat bi dañ ci contribuer xeex ci def ci wax ci sensibilité tey ba nga ñëw au pouvoir donc déception nag day am te bëgguñu am déception donc parti bi amul ku ñu ci gën a mérito ca pal gi amul kenn ku ñu gën a mérito ndax li waay doon def rek pour ñu falu rek ñun def nañ ko sensibiliser nañu génne nañu suñu alal tey biñu demee ba sa candidat ne këtt na jonn ñan ñoo taxawoon candidat bi ñan ñoo taxawoon sa candidat yi ñan ñoo wuti woon parrainage ñan ñoo nekkoon ci mbedd mi ñan ñoo nekkoon ci weeru kooru mitti bi ñan ñoo nekkoon ci sensibilisation yi ñan ñoo nekkoon doon jaay sa image du Aminata Touré du Abdourahmane Diouf du kenn ci ñii tey ndax jamono joobu Aminata Touré talul la Abdourahmane Diouf talul la tey buñ la jaayee ba Sénégalais jànle c'est grâce à les patriotes donc loolu moom ku ko fàtte tamit fii la yàggul dara donc kaddu yi boo ko déggee da ngay xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na yoonu boppam te loolu moo am jël na yoonu boppam Pastef moom nekkatu ci waa Pastef ñoo ko boole seen biir mais moom génn na Pastef bu yàgg ndax Pastef ñaata yoon lañ fi woote président ñëw fa woote nañ fi meeting président ñëw fa sargal les martyrs président ñëw fa woote fi ay ndaje président ñëw fa coalition Diomaye woote fi fii King Fahd Palace mu dem ñu woote waat Mbour mu taxaw biit palais de la République def vidéo di leen ñaar kon kooku coalition Diomaye la gën a jox jëmm que Pastef loolu moo leer donc bu ñu ñëwee ci loolu yëpp nag dañuy xam ne ñun patriotes yi ñoo war a mobiliser waat xam ne kat am na lu ñuy xaar ci kanam mooy élection locale ak élection présidentielle te dañ ci wane suñu bopp wan ñii ne ñun ñoo xeexoon pour Diomaye Faye falu au palais de la République te ñun ñoo nar a xeexaat tamit ñun ñoo nar a wàccaat ci terrain bi dem sensibiliser waat askan wi waxtaan ak askan wi jamaat ci li ñu askan wi nag comprendre nañ lu xew yëpp ndax li xew Mbour moom leer na nañ li xew Mbour mooy wane ne askan wi d'accord wuñ ci li mu nekk beneen bi ci gën a garaaw mooy code électoral bi nga xam ne nii moom ñu koy changé ak taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ ci am loolu nag dama leen bàyyi ñu déglu Cheikh Yérim Seck moo am lu mu ci développé ñu déglu Cheikh Yérim te ñëwaat. xam nga président lim laaj deuxième lecture xam nga mooy la. mooy naa leeral nañ ma gën a leeralal xam nga nañ ma gën a leeralal ak d'accord ma du benn. waaw. nañ ma gën a leeralal mooy nañ ma defal loi bi noo xam ne daal dana leer sama bët xam nga bokkul ak d'accorduma ci lii te ñëpp xam ne d'accordul ci lii. oui mitingam bii day wane ni d'accordul ci lii. waaw. yaa ngi dégg. waaw conférence de presse yi ay nitam defoon day wane ni d'accordul ci lii. même moom conférence de presse bi mu def yëpp lenn rek moo tax damay def conférence pour naqarlu loi bi. loolu kese la ñetti affaire la ci Diomaye wax. mooy d'accordul ci loi bi. mais d'accordul ci loi boobu Diomaye waxu ko ci bi ko député yi bindee waxu ko bi muy demander lecture maanaam bi mu naan nañ ko leeral. man looloo ma yéem man. c'est-à-dire dans cette histoire là quoi. c'est-à-dire que yëf yi moom faaw nga maanaam. moom doo ko mën a natt ba voilà maanaam faaw nga bokk fenn. waaw yow ñëpp xam ne d'accordoo ci lii. parce que yow boo sañoon tey waa ji du bokk yow yaay bokk 29 waa ji bu bokkee mën na laa yàq. yow d'accordoo ci mu bokk faut pas faire semblant que d'accord nga ci bu mu bokk. quand même. jox nañ la loi jox na député yi bind nañ la ne leen lii lañ bëgg a voter da nga leen di tontu ne leen li ngeen bëgg a voter man d'accorduma ci. mu leer. oui clairement du ma yónni ay nit ñu taxaw ay Mimi Touré rek Abdourahmane Diouf après def conférence après di attaquer li ngay def. dama naan la man d'accorduma ci. maa ngi nii comme yow neewoon nga da ngay def say loi kay d'ailleurs maa ngi def samay loi yoo xam ne ñëpp wax naan nañ ci ba d'accord ci donc d'accord mu leer. mu jël ay responsabilités nga jël say responsabilités wax. wala boog boo neewoon d'accord ba gars yi wote ba pare nga ni da ngay demander deuxième lecture waaw mais loolu boo koy demander da ngay leeral mais li la soxal du leerlu bi rek. leerlu bi rek soxlawul li soxal Diomaye moo dafa d'accord ci yëf yi da ngay d'accord ni d'accorduma da nga naan lii d'accorduma dama ko promulguer. wax ko Sénégalais yi mu leer. voilà mu leer nañ. nga jël nit ñi xam fi nga féete. c'est ça tu comprends. yow nga ni deuxième lecture nga laaj. gars yi yëpp taxañ affaire yi.
mais Cheikh. moo tax affaire bi ne la doo ñu tardel fenn. léegi nag. ñi ko seqal. xam nañ yow li nga bëgg wax waxoo ko. waaw xam nga loolu mooy problème. absolument xam nga affaire bi aussi combat bi li ci grave mooy. ñii maanaam Pastef. ak Ousmane Sonko li ñuy def dañ koy def mu ni fàng dàng. Diomaye nag kenn xamul day xeex. maanaam ñëpp xam nañ ni d'accord ñëpp xam nañ ni bëggul. ñëpp xam nañ ni bëggul Ousmane Sonko nekk candidat. parce que da koo wax. parce que daf ni Pastef du benn nit projet la. taxaw daal ni fan lañ teg man ma toog li Pastef wax yëpp ma koy def. ñu dem ni keneen mooy nekk candidat loolu koy leer na. quand même. ba pare waa ji ne ko laaj ko ne ko moom léegi yow da nga ni waa ji mi ngi xool sa chaise bi léegi. nooy def ba est-ce que ba léegi d'accord nga mu xool chaise bi est-ce que ba léegi moom nga ko yéene mu ni waaw bu ma demee ba jeexal bu ma demee ba mënatumaa dem. phrase boobu c'est important su ma demee ba mënatumaa dem. Diomaye pour mu dem ba mënatul dem mooy il faut mu pare 2029. amaat beneen mandat 2029 ba 2034 foofu la constitution bi wax ni mënatu la dem. est-ce que dëppoo nag ak la ñu waxoon. waaw daf ni bu ma demee ba mënatumaa dem. daan ni nag képp ku mënti doon parce que mën naa bañ a doon sax Ousmane Sonko képp ku mënti doon bu boobaa dinaa def lépp pour nga gagner. donc leer na. leer na voilà. mu mel ni kàddu yi Cheikh Yérim Seck yi leeral na lépp Diomaye Faye dafa am intention. nekk candidat 2029 bokk na ci code électoral bii ñu bëgg a changer nekkul lu ko neex bëggul ko benn yoon moo tax retard yi nga xam ne moom ngay gis ci li nga xam ne moo di code électoral bi ñu koy amal loolu lu ko waral parce que ni nan la ñuy voté jox ko président ñu ne noonu nañ dafa réélecture moo taxit gars yi taxañ ko delloo war ko lii mooy dëgg Diomaye Faye dafa am possibilité wala boog dafa bëggaan nekkaat candidat élection présidentielle te bu nekkee candidat Ousmane Sonko nekk candidat cere ji dina xajam lool ci moom pour mu gagner moo tax candidature Ousmane Sonko sawarut ci de Ousmane nekk candidat 2029 moom mu nekk candidat 2029 te loolu lañu bëgg donc boo gisee ñu changer code électoral bi dañoo nemmeeku depuis 1960 balaa benn président di falu ci mim réew ay bakkan dina wadd ci réew pour benn président falu bu ñu juddoo xamali ko ci Ablaye Wade ay bakkan na wadd Ablaye Macky Sall ay bakkan na wadd Bassirou Diomaye Diakhar plus de 80 personnes ñoo dee ci réew mi catastrophe am ci réew léegi nag loolu yëpp ku ko ci dugaloon mooy Macky Sall mi nga xam ne ni moo fi nekkoon président bëgguloon a bokk ak benn candidat benn adversaire boo xam ne nii bu potentiel la boo xam ne nii mën na kaa gagné képp ku mu jàpp ne mën nga kaa gagné mu damm say laaf ci code électoral L29 L30 ñu condamné la ay 6 mois ay nangam buñ la condamné temps de 6 mois sursis wala nangam doo mën a bokk loolu ay tappale la Macky Sall la ko dugaloon ci code électoral bi léegi ñu am ay député yu taxaw ne pour que ñëpp ku bëgg a nekk candidat bu fekkee remplir nga tous les critères yi ñuy laaj pour nga nekk candidat war ngaa mën a nekk candidat mais du ab benn président mooy taxaw de diw du bokk wala diw mooy bokk léegi nag ñu ne nañ ko dindi am ñu taxaw ci réew mi ne loolu duñ ko dindi parce que code L29 ak L30 buñ ko changé ci réew mi mooy indi jàmm ci réew mi en matière d'électoral bëggatuñu dem ci élection président bëggatuñu dem élection candidat wala boobu bëggatuñu dem élection ay bakkan di wadd ci réew mi ndax bakkan yuy wadd seeni mbokk ñooy ñàkk ndax réew mi politique saa si bakkan waddee seeni borom a ñàkk 80 personnes yi ana ba tey enquête amul dara amul gis ñu enquête boobu donc kon mu lay wax ne taxawaay boobu noonu taxawaay bu am solo la léegi ñu ne nañu réformer wala nañu modifier code électoral bi L29 L30 pour jàmm am ci réew mi ñu mën a dem ci élection yi paisible transparence ñëpp bokk ku bëgg a bokk ku mën gañe lii mooy dëgg yow ndaanaan nga am nga mbooloo Sénégal yi wóolu nañ la bàyyi ñëpp bokk bu ñu demee ku man duma lii mooy dëgg élection nii la war a demee ñan ñooy fal Sénégalais yi ñooy choisir kan président bu leen neex Sénégalais ñooy choisir président bu leen neex ñu fal ko waaye du benn président mooy taxawal nañu nangam ñu gis Tafsir Coy tappale gu mat sëkk gi mu nekkee ci assemblée ak yenn ci ay opposants ku ci mel ne Tas Aser
ci tappale ak manipulation ci lu ñu nekk ci la ñu nekk ci code électoral bi pour jéem manipuler askan wi mais askan wi comprendre na ñun askanu Sénégal comprendre nañu ndax xam nañ ne L29 bi ak L29 bi ak L30 bi moo indi ay jafe-jafe ci matière électorale léegi bu ñu ko dindee ñëpp am jàmm nan la ñu jëmee élection un président ñëw créer benn dossier teg ko ci ndoddu benn candidat ñu condamné ko 3 mois wala 6 mois avec des amendes ñu ne comme condamné nañ leen nanga par diffamation doo bokk loolu ay tappale la ay caaxaan la te pourtant kooku sénégalais yi fonk ko su kooku sénégalais yi bëgg ko jox seen candidature kooku sénégalais yi bëgg ko fal yow nga ne déedéet ki sénégalais yi bëgg fal duñ ko fal yow koo bëgg la ñuy fal wala man la ñuy fal loolu waratul am ci réew mi léegi loolu tax député ne nañ ko dindi bu ñu ko voté delloo yóbbu ko présidence président delloo waa lekku ne nañu def relecture gars yi taxañaat ko def ko lu ñuy defoon rek voté pour texte ba ñuy voté wala yóbbulaat ko promulgation yi moom président dina ko def wala mu ñàkk ko def président assemblée nationale def ko lii mooy dëgg bu ko deful yoon may na président assemblée nationale mu promulgué ko jàmm na ñooy ci réew mi ñu dem ci ay élections yi paisible yu transparent ku man sa morom duma lii mooy dëgg ku man sa morom duma waaye dootuñu tollatu ci élection yoo xam ne nii kenn ku ne yaay tànn adversaire bu la neex nga dem ak ñoom wala nga seet adversaire yoo xam ne yaa leen mën nga dem écraser leen ñëw di wane ne man maa man politique wala naam déedéet loolu du man politique kon mu ngi noonu buñ ci jógee dañuy ñëw coalition bi nga xam ne mooy coalition troupe théâtrale coalition showman coalition showbiz bi nga xam ne ni demoon nañ Mbour def fa seen sargal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sénégalais yi nag dofuñu ndax xam nañ ne jamono ji bu ñu génnewul xaalis mënuñu convaincre kenn te lépp leer ñoom ña fa nekk ay leader amul kenn ku ci am ñaari nit ku ci mën a indi ñaari nit d'ailleurs Mbour buñ ko def Issa Sall lañ ci yaakaaroon te Issa Sall waa Mbour ñoo ko sonkorisé bi muy wax kenn déggul lu muy wax de ndax sonkorisation bi ñii ci ay tappale na parce que ñii ni wër président Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est l'ancien système léegi ñoom ñoo taxaw fipp bokku pour xeex président Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal pour mu jege fi ngir ñoom càcc gi nga xam ne bëgg nañ ko def ci réew mi ñu càcc ko ndax gis nañ ne ba premier ministre nekk ba léegi kenn amul fit taxaw sàcc boobu ba léegi déggu leen fi kenn ku sàcc kenn fi jotoon lañuy soupçonné woon ci wàllum sàcc boobu ba léegi ma ngi ne ngéej ñu ci génne donc li la di déranger mooy le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne nii jubal jubbanti la woote nekk ci nag moom mi nga xam ne nii tey jii nee na képp ku sàcc ci kasu nga jëm léegi sàcc yi nag mobiliser wu ne nañu def faire face à moom pour jëm ko buntu xatal pour jëm ko naqaral soit mu démissionner wala ñu démettre à ses fonctions li may ñaan président Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal bul mos a démissionner quel que soit alpha même bu ministre yëpp doon acharné sa kaw bul mos a démissionner ndax bis boo démissionner ñoom ñu am dëgg ci yow ndax sénégalais ci yow la ñuy tiré loolu la ñu bëgg sénégalais di tiré ci yow kon ki nga xam ne nii moom moo la fal bàyyil ba mu jël responsabilité am démettre la à ses fonctions sénégalais yëpp gis ne trahison moo am woor am na mais bul démissionner mu ay kàddu yi ñuy yëkkati ci ay meeting bu mu la déranger ndax dégg nga ci Macky Sall lu raw loolu kon ñii mobiliser nii ay sàcc yu taxaw la soccu ba weex tal bëgg a manipuler bëgg a diaboliser ba ñu jëlee président Ousmane Sonko ci premier ministre bi ngir ñoom lañu namm ci réew mi ci 3 ans yi wala ci 2 ans yi ñëw ñu mën ko cee def càcc gi ñu bëgg a càcc ñu càcc ko cëxët alal réew mi ñu bëgg ñu cëxët ko ndax tant que président Ousmane Sonko mu ngi premier ministre ba tey kenn ñemut a cëxët ndax xam nañ la ciy fekk lii mooy waral ñoom tey seen acharnement bii ay théâtre kat lañu ay tappalekat lañu ku gis li xew Mbuur nga xam ne ñii du ñu bëgg réew mi ñu jëg nekk ci réew mu métti ñu jël alal réew mi di ko pasare te pourtant ñu réew mi ñoom ñoo ne réew mi dafa métti réew mi amul xaalis moment bi réew mi amulee xaalis ñoom ñu jël alal réew mi di ko joxe pour organiser ay meeting pour organiser ay pour acharné wu ci kenn nit parce que meeting bi du lenn lu dul acharné wu ci kaw Ousmane Sonko kese loolu rek lañ yëkkati du dara
kon nag ñun patriotes yi dañ xam ne ñii faaw ñu jàkkaarloog ñoom ci idée bu fekkee ñeme nañu am nañu ay argument nañ ko teg ci lii ndax bu ma gisee ay Serigne Diop tappalekat yu mag yooyu xam ne amuñu légitimité amuñu benn base politique, ay Abdourahmane Diouf ay Mimi Touré yi nga xam ne c'est des pouvoiristes ay ab Mamadou Diop Decroix gis naa ko fa tey ñoo c'est des pouvoiristes Mamadou Diop Decroix depuis Senghor nguur ku ñëw mu jëm a ñëw lang sa ko si yow. Idrissa Seck mi nga xam ne ñu àndoon naag Abdourahmane Diouf sax nawlawul Abdourahmane Diouf. Mimi Touré nguur gu ñëw ànd naag moom lan la am ban problème la am Macky Sall mooy Macky Sall da ko jox benn coalition ne ko demal ma élection utal ma majorité mu dem élection amul majorité Macky Sall nangu coalition ba nangu poste président assemblée nationale bi lii moo ko jëmale Macky Sall 11 ans la ànd ak Macky Sall kon kii bu ne la bëgg na Bassirou Diomaye Diakhar bëgg na réussite Bassirou Diomaye Diakhar fay waxul dëgg ak ku mën a doon ñii englobé wu nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar fay di ko jay amul kenn ku ci bëgg réussite am seeni intérêt crypto personnel ci la ñu nekk te président balaa mu koy xam mu dem ba mbëkk mbiir bi fekk mbëkk mbiir bi du xam ñan la àndal te xam na ko sax Mimi Touré ci jëm boppam nawlawul sax président nawlawul ko ñoom ñi ñëpp amul ku ci nawloo président déglul kàddu yi Abdourahmane Diouf. Bassirou Diomaye Faye est en très grand danger. nga ne nag lii fi nekk régime bii fi nekk système bii fi nekk daf fi war a jóge et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef je sais pas ni ñu ci salle Bassirou Diomaye Faye est en très grand danger. Il est en très grand danger parce que ñun ñi jàng droit xam nañ nan ngay defee une interprétation ba dugal ci li nga ci bëgg dugal à tous ces misérables. Nous sommes les misérables du parrainage. C'est nous qui allons faire cette élection présidentielle. On a Abdourahmane Diouf taxaw na day bokk coalition Diomaye di te bu ñu waaj élection moom moo fi taxaw publiquement wax sénégalais ne la candidature de Bassirou Diomaye Diakhar Faye est extrêmement dangereux tey candidature boobu def dangereux tey moom la taxaw di ko défendre di ko ragal ay ginnaawam di ko fompal ay dàllam di ko raxas di ko pétir di def n'importe quoi parce que intérêt crypto personnel moo ko ñor moo ko ñor dara ñor ko intérêt crypto personnel moo ko ñor nawloo wuñu président ñoom ñii ñëpp amul ku ci nawloo président bu amee ñenn ñi nawloo président mooy ñun patriote yi nga xam ñoo xeexoon pour moom mu falu mais ñii tey wër ko amul ku ci nawloo président amul du Abdourahmane Diouf du Mimi Touré du kenn si ñoom. Meltin lan la fi woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na benn mot bi mu utilisé woon bi Ousmane Sonko tànnee Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii la nu fekk tey ñii ñoo taxaw ne dañoo bëgg Diomaye yow kenn bëggu ci Diomaye pour dire vrai amul ku ci bëgg Diomaye Faye ci ñoom ñii amul ku ko ci yéene mu réussir ci ay tappale ak seen crypto personnel ci la ñu nekk loolu nag le président war na ko xam. ndax mbooloo bi ñu dajale la xam nga ne mbooloo tappale la bala ngay wax stade ba jeex na tàkk kenn nekkatu fa ñoom tappalekat yi ak lekkkat yi xaalis yi ñoo fa desoon ñañu fayoon sax dem nañ kon moo lay wax ne ñii ci ay tappale la ñu nekk président dañ lay jay amuñu mbooloo Sénégal yi gëmuñ leen Sénégal yi toppuñ leen ñoom xam nañ ne Sénégal yi gëmuñ leen Sénégalais yi topp leen ci tappale dong ci lañ nekk mënuñuy dajale fukki nit bu ñu génnewul xaalis kon nag mbir maa ngi noonu lii lañ amoon luñ ci wax muy coalition groupe théâtral bi nga xam ne ni moo nekkoon fële nga xam ne ni mooy Mbour ay théâtre kat lañu woon doon def showman doon def showbiz heureusement ñañ doon defal showbiz public ba sax mujj leen a déglu donc mujj ñibbi donc mu lay wax ne ay niti pouvoiristes ñoo daje woon c'est des gens pouvoiristes ñoo xam ne pouvoir dongo leen ñor nguur dongo leen ñor mais defar réew mi ñoru leen jafe-jafe réew mi ñoru leen réew mi lu muy dund ñor lijjanti wuñ ko lu ñuy lijjanti mooy lu ñuy def seen i poos lu ñuy lijjanti seen kër yu ñuy tabax lu ñuy lijjanti mooy seen bien yu ñu am mais pas réew mi lu mu
amul ku ci réew mi ñor ci ñoom ñii ñëpp c'est des pouvoiristes loolu nag président moo ko gën a mën moo ko war a xam ñun nag duñ ko wax mais ñun patriotes ñu restons focus et sonkoïstes nous sommes des sonkoïstes et nous restons focus kenn duñu ci dindee remobiliser waat defaraat tur bi taxawaat demaat wax ci base bi wàccaat waxtaan ak sénégalais yi xam ne kat ñun ku ñu jàppoon ne moom la du moom te sénégalais yi sax xam nañ ko balaa ñuy fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye danoo jaayee côté bu ne mu tëj ja taxaw ne borom sikkiñ bi taxaw ne nangam taxaw ne nangam maire yi ko ci laaj ne koy voté ñu ne ku Ousmane tànn xamuñu ko ki Ousmane tànn la ñuy woteel nee nañ ma borom sikkiñ bi la donc ki Ousmane Sonko tànn kooku la ñuy voteel nee nañ ma borom sikkiñ bi la kenn xamu ko ñun ñoo ko jaay ba sénégalais xam ko tey ñu bëgg a foqal ñu suñu yëf dem ànd ak ancien système bi nga xam ne nii lu ne dégg nañ ko Thierno Alassane Sall Issa Sall kenn ku ne dégg na kàddoom 2021 lan la fi taxawoon 2024 lan la taxawoon ci candidature Ousmane Sonko lan la taxawoon ci Pastef ñett pour bu ñu am candidat tey kooku noonu moo ñëw taxaw ne coalition Diomaye la bokk ne pouvoir nangam ak nangam c'est des pouvoiristes ay pouvoiristes réew mi ñorul leen donc ñu ngi santaat bu baax di gërëm di tuubaat bu baax di jégaluwaat ci kàddu yi bu fekkee ne ñagas na wala am na luñ ci wax mu am ñu mu métti ñu ngi leen di jégalu réew mi la ñu ñor réew mi ñu ñor lu changer réew mi la ñu bëgg li fi jëlee système bi mobiliser waat pour ñëwaat moom la ñuy jàkkaarloo xeex ak ñoom te xam ne dootuñu nangu ñu ñëwaat donc ñuy waat encore le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye frère de parti Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo amee ñenn ñu la bëgg ci réew mii di Sénégal ñenn rek la mooy patriote yi boo amee ñenn ñu la yéen réussite ci réew mii di Sénégal ñenn rek la mooy ñun patriote yi yéene wuñ la saytaane yéene wuñ la lu dul nga réussir bëgguñ see leen lu dul nga réussir mais ñii taxaw tey jii encangulewu des pouvoiristes amul ku la ci yéene nga réussir seeni intérêt crypto personnel bëgg la jaxase ak sa premier ministre pour nga dàq ko ñoom ñu mën a ñëw toog palaasam sàcc gi ñu waajal réew mi ñu def ko li des ci réew mi ñu muxumee ko jëm yóbbu ko loolu ci lañ nekk mais dinañ xam ne loolu du antu insha allahu rabbi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ndaw ku ndaal la woon doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum ñoo ngi sant di gërëm képp nga xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne si Sénégal Unité Média cant ak ngërëm ñaan na leen jox leen dig daje beneen yoon ci kàttanu suñu borom bi jaa ngeen jëf. Bassirou Diomaye Faye est un très grand danger. nga ne nag lii fi nekk régime bii fi nekk système bii fi nekk daf fi war a jóge. Et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef. Je ne sais pas si nous sommes ça. Bassirou Diomaye Faye est un très grand danger. Il est en très grand danger. Et en général dans l'histoire de l'humanité ku mës a jox nit nguur rek nit kooku war na la téye nguur gi